tey jii bisu mbégte la ma jël parole fii ci Touba di ko jël ci turu monsieur le ministre Yankoba Diémé di ko jël aussi ci turu directeur général des transports routiers di Ababacar Fall di wax ne journée yi nga xam ne nii mooy journée sensibilisation yi nga xam ne nii mouvement bi ñu ngi koy organiser di nekk di journée yoo xam ne nii day renforcer sécurité routière ak aussi yarteeti discipline ak ci civisme ci transport dafa ñëw ci jamono joo xam ne nii kilifa gu mag gi di son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax na bërkaat yi démb ci conseil des ministres bi maanaam ñu jël ay mesures yu am solo ci wàllu sécurité routière ci wàllu modernisation du transport ci wàllu sensibilisation ci wàllu aussi renouvellement du parc de transport. di président de la république wax nañu jël ay mesures yoo xam ne nii yu gaaw la yoo xam ne nii yu am solo yuy maanaam am njariñ ci formation des chauffeurs ci am aussi ñu xoolaat oto yi maanaam le contrôle des véhicules ak aussi que ñi nga xam ne ñooy dawal muy chauffeurs yi ñu respecter le code de la route loolu mu ne ginnaaw accident yi nga xam ne nii ñoo amoon fan yi accident yu bari yoo xam ne nii day impliquer ay auto transport de marchandises ak auto yoo xam ne transport interurbain de personnes te ñu bari di ci kii ñu leen di jaale seen i jamono di wax ne yéen chauffeurs yi kon fi mu ne nii fii ñu tàmbalee cérémonie bi dafa nekk benn responsabilité bu mag bu nekk seen ndox dafa am noo xam ne da ngeen ko war di doxee dafa am loo xam ne comportement maanaam lépp lu jóge ci sensibilisation bi dafa war a nekk loo xam ne mooy nekk seen motivation seen comportement boo xam ne moom ngay doxee chaque jour di wax ne au niveau du ministère des transports terrestres et aériens am na yu bari yoo xam ne ñi ngi koy mébét di am ay yoo xam ne ni mooy lu mel ni la formation la professionnalisation des acteurs léegi dafa am xam nga bu njëkk da naan boo amee permis de conduire transport des rek chauffeur nga professionnel léegi nag dañoo bëgg loolu mu nekk benn profession bu mag a mag nga xam ne ginnaaw ba nga amee permis ba noppi da nga am formation booy def sa comportement sa responsabilité yooyu yëpp ba nga xam ne da ngay nekk un chauffeur professionnel voilà. am na yeneen yoo xam ne aussi ginnaaw ci motif yoo xam ne ni bi ñu dajee mooy états généraux des transports boo xam ne regroupé woon na secteur yëpp ci transport dafa am loo xam ne da nga ko waxtaane woon ba jubeewu daal di war koo tëgg mooy njariñu ñëpp loo xam ne nii ku ne am na sa waan war nga koo sàmm war nga cee def la nga man ba nga xam ne nii fi mu ne nii accident yi dina wàññeeku di lu bari ci yenn yi aussi ci yenn mesures yoo xam ne nii état bi ñu ngi koy jël mooy la vidéo verbalisation di leen dem ba nga xam ne nii fi mu ne nii ay appareil ay radar ay vidéo yu bari ñooy def léegi mooy constater les infractions maanaam chauffeur bi nga xam ne nii mooy dawal su defee infraction léegi maanaam appareil yi xarañte yi ñoo naan ko li ci bés nangam ci barab sangam ci endroit nangam def nga fa nangam te infraction yooyu kon nit ñi di ko gën a dëgëral ba noppi aussi ñi ngi xalaat parce que bi président de la République waxee ba noppi ñi ngi xalaat ne war na noo def ne oto yi mu am loo xam ne ni vitesse yi il faut ñu koy respecter parce que accident yi nga xam ne moom lay constaté ca mu nekkoon yoo xamante at mii ci ginnaaw lu ëpp plus de 700 et quelques morts dafa bari loolu ba jéggi doyoo te loolu vitesse excessive ak des dépassements dangereux dafa nekk ay critères ci loolu nag ñi ngi xalaat ñi ngi réfléchir pour xool nan la ni embarquer les véhicules avec des appareils yoo xam ne nii dina mën a limiter les vitesses ba noppi dina mën a xool chauffeur bi ba nga xam ne su sonnoon di nelaw sax dina am benn alarme boo xam ne da koy déclarer mbaa mu bëgg a dépasser vitesse bi mu war a daw dina am alarme boo xam ne ni moom dee ko dégg passagers yi aussi dinañ ko dégg moom dee koy xaw a amal njariñ